ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm ku fi doylom xelam fii na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkeeb jullit mën a jël ay kayit di ci sàtti bayit dulu dul ay mayam. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. Sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama taslima. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi yokku kàttanam ba mottali ay yéeneem ak ay naalam ci diggal Xaadimu Rasuul te mu ànd koog mbooleem jabaru Sëriñ Tuubaa gépp, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. di siyaar bu baax mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy topp site internet bi Touba Mbella TV. di siyaare jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci bopp bi di Serigne Malick Ndiaye, di kenn ci taalibe Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan, ñoo koy siyaare bu baax di ñaan sunu borom ak li ko ab liggéeyam parce que Cheikhul Khadim. di siyaare bu baax Serigne Mourou Fall Xasida sunu xarit, waaye di siyaare bu baax Seydina Omar bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di jàmbaar lool, ñoo ngi ñaanal sunu borom ak ko. di am mbégte lool comme ni ñu leen ko diggee woon fas yéene dikk fii tey ci seen émission bi nga xam ne diggoon na leen bu yàgg boobu ba léegi ñu di ko wàcc nekk ci waajtaay wi ñu fas yéene ko tàmbali tey nag ànd ko yéen. émission boobu nga xam ne ñoom ko dëppee jataayu sëriñ bi ñu fas yéene jee waxtaanee Sayxul Xadiim ak lépp loo xam ne aju na ci sëriñ bi, ndax waxtaane Sëriñ Tuubaa mooy waxtaane diine, mooy waxtaane lislaam, te waxtaane lislaam mooy waxtaane lépp lu baax, ndax lu baax weesuwul alquran ak lislaam, te ñaar yooyu yépp benn bu ci nekk Sëriñ Tuubaa moo wax ne sunu borom jox na ko ko. wa xoolee nazaali islaama inda xurbati la dal jazairil munir turbati, waaye nuziali nuuru lisaani wal kitaab asmaana xidmati tadaatul kitaab. alxuraan sunu borom subhanahu wa taala moo ko wàccee mu nekk ay waxam, ndax lépp loo gis ci àdduna mbindeefu sunu borom la, waaye alquran nag dafa bokk ci melokaani suñu borom yi di ay waxam. diina lislaam itam yonent bi alayhi salaam moo ko fi indi, kon boo waxtaanee Sëriñ Tuubaa itam mooy waxtaane nga suñu borom, waxtaane nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax la waykat ba waxoon ne Sëriñ Tuubaa kat dafa jeexal ak dundam ci liggéeyal yonente bi alayhi salaam, waaye nag ak jaamu sunu borom. afnal xayaata bi ma yurdi illaahi wa ma jaa rasuli bihi fardan wa masnuna. kon moom daal daf doon bagante bu xëyee ci sunu borom gonte ci yonente bi alayhi salaam, bu gontee ci yonente bi alayhi salaam xëy ci sunu borom subhanahu wa taala
dundam gépp mu jeexal ko ci noonu. kon boo bëggee waxtaanee Serigne Touba moomu ndax buñ ko dee waxtaanee dañuy wax li ñu xam ci moom ndax moom moo xamal nit ñi ne kenn xamu ko. xaarat maqaami an siwal baaxil karim wa annani abdun xadimun la yarim. koo xam ne nag moo waxal boppam bindal ko boppam ne man Ahmadou Bamba sama daraja sama tedd nga ak sama maqaama ku dul suñu borom xamu ko. waaye nag bu ñu jógee ngir waxtaan ak ci moom moo wax ne kat kaw ni abdullahi wa xadim ibnu abdullah man Ahmadou Bamba daal sama daraja ku ma bëgg a xamle mooy man kat jaamu yàlla laa waaye di liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. kon bu ñu bëggee waxtaanee Serigne Touba moomu faaw ñu waxtaanee ay mbokkam fi mbokk waaye ñu waxtaanee fi mu jaar waxtaanee ak dundam. xëy na loolu lépp mi ngi ci sunu jataay yi nga xam ne mi ngi ci kanam. Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Muhammad ibnu Habibullah. Habibullah moomu moo di maamam Mamballa baayam mi ngi tuddoon Muhammadul Xayri ñu di ko wax Maam Maram moom it baayam mi ngi tuddoon Habibullah di Mamballa mu mag mi ngi tudde Mamballa mii nga xam ne mooy waajuru Serigne Momar Anta Sali. Maam Maram moomu baayam mi ngi tuddoon Muhammadul Xayri baayam mi ngi tuddoon Saïd baayam mi ngi tuddoon Ousmane. ñoom nag seen maam mi ngi tuddoon Alxaaji Seex Mbàkke moomu moo dëkkoon Fuuta Toora. ñoom nag dañuy wax ne ay tukkulóor lañu. boo toppee seenu askan seen jàll la dafay dem ba ci nit ñu weex ñi ci giir bu ñu wax Ali Modi Nalla te ñooñu ay sërif lañu ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moom Dagana nee na mas na di waxtaan ak Serigne Touba ba tudd genn ci giir ñi nga xam ne ay sërif lañu. Serigne Touba ne ko xanaa xamoo ne ñooñu suñuy mbokk lañu. kon Serigne Touba moom sërif la. Alxaaji Seex Mbàkke moomu mi ngi gàddaayee Fuuta Toora ñëw Jolof. bi mu ñëwee Jolof tamit daal di sanc dëkk bu ñuy wax Ngeeneen boobu moom la sanc nekk fa ak mbooloom di jàngale diine di jàngale lislaam di jàngale alquran. waxtaan ne nekk na fa diiru fukki at yoo xam ne ci jàng ak bay rek ci la nekkoon. loolu itam tax na ba buur ba nga xam ne moo fa nekkoon ñu koy wax bërgël ma fent ñaŋ amoon ci moom yaakaar ak cofeel bëggoon ko lool ngir li mu gis ci moom ba yëkkati benn séram benn rakkam bu jigéen daal di ko koy may ñu koy wax soxna Awa Ñaŋ. soxna Awa Ñaŋ moomu mooy maami Maam Maram. Alxaaji Seex Mbàkke itam ak njabootam dañoo tasaaroo woon ci àdduna bi. dafay mel ni ñenn ñi nekk fu mel ni Gambie ñi nekk Mauritanie ñenn ñi nekk Sénégal. Maam Maram nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1911 1111 ba'da hijrati nabi alayhi salaatu wa salaam min Makka ila Madina. atum 1911 ginnaaw bi nga xamee ne Yonent bi alayhi salaam gàddaay na Makka jëm Madina ndax atum lislaam foofu la tàmbalee. Maam Maram itam bi mu feeñee jamono waajurum góor di Habibullahi di Maam Balla mag moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal ba mokkal. bi mokkalee nag tombeek waajuram génn àdduna. bi mu génnee àdduna ca la gàddaay ca dëkk ba mu nekkoon ca Jolof dem ci beneen dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor
bi mu demee Kajoor itam daal di tàbbi ci benn dëkk bu ñuy wax Tàbbilan ngir di jàng xam-xam. dëkk booba di Tàbbilan daara dafa nekkoon benn borom xam-xam bu mag moo fa nekkoon ñu koy wax Maam Masamba Thiam. Maam Maram dëkk ci Maam Masamba Thiam moomu di jàng alxuraan diir ba mu fa nekk lépp wax na ne dafa boole jàng xam-xam jàng alxuraan waaye di liggéey bi muy liggéey ci kër gi mooy lu mel ni dem tool bu liggéeyiwul jàng bu jàngul daal di dem bay loolu itam tax na ba lam fa nekk borom xam-xam yi wax na ne dafa boole woon jàng ak yore dépense su kër gi te moom dëkk ko dafa ñëw ngir jàng waaye day jàng ba noppi yore dépense su kër gi yore kër gi di leen dundal foofa itam xamante na fa ak ku ñuy wax Serigne Makhtar Ndoumbé Serigne Makhtar Ndoumbé moomu moo sañ ci Kokke ginnaaw ga moo xamante fa ak ku ñuy wax Malamine Sarr mu nekk wala ren biñ fa nekkee di fa jàng ba seenum jàng mat keroog bi mu waree dellu moom Maam Maram Maam Masamba Thiam daf koo gërëm wax ci moom kàddu boo xam ne siiwoon na lool ci jamono boobu ndax dafa wax ne barke bi nekkoon fii day bàyyeekoo na fi topp Maam Maram ba kàddu boobu siiwoon na lool ci jamono boobu bi mu delloo nag moom Maam Maram ca la sañ ci dëkk Jolof dëkk bi ñuy wax Mbàkke Sañanka bi mu sañcee Mbàkke Sañanka nag ca la jël soxna suñuy wax soxna Awa Ñang soxna Awa Ñang moomu Maam Maram am na ak moom ñetti doom ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ak Astu Mbàkke ak Soxna Mbàkke Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke dimb ndax moom sëñ Ibrahima Awa Ñang moomu daf daan jàngale Alxuraan di toog ci garabu dimb loolu moo tax ñu leen di tàkkantale waa Mbàkke dimb Soxna Mbàkke mooy maami Xaadima Jaxate Kala kon ni nga dégg ne Xaadima Jaxate Kala ak Serigne Touba ay bokk lañu ndax ñu bokk Maam Maram Soxna Mbàkke moomu dana ànd ak borom kër di jàngale Alxuraan ginnaaw ga mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Farimata Seck soxna Farimata Seck moomu am naa ko moom ñetti doomu ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata ak Ibra Farimata Ibra Farimata mii mooy maami Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu kon mi ngi ci dégg wat ne Alxaaji Malick Sy ak Seydou Xadim ay mbokk lañ ñu bokk Maam Maram ginnaaw ga ci la jëlaat soxna suñuy wax soxna Bousso soxna Bousso moomu am na ak moom ñaari doom ku ñuy wax Ahmadou soxna Bousso ak Sayer soxna Bousso Ahmadou soxna Bousso mooy maami soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso Sayer soxna Bousso mooy maami Sëriñ Mundu Xabaan ginnaaw ga mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Mbay soxna Mbay moom itam am na ak moom benn doom ñu koy wax maam Abdou soxna Mbay ginnaaw ga mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Absa Jaay soxna Absa Jaay moomu am na ak moom benn doom ñu koy wax soxna Seynabu Mbàkke ginnaaw ba mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Xadi Jóob soxna Xadi Jóob moomu mooy maam yi Sëriñ Balla Joor ak maam Abdou Mbàkke Mbàkke Bali ginnaaw ga nag mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Isatu Kan soxna Isatu Kan moomu mooy waajuru Maam Balla Maam Balla nag mooy caatum Maam Maram wax na ni itam soxna Isatu Kan moomu amoon na lu tolloo fukki doom waaye ñëpp dañoo faatu ba mu des Maam Balla li waral njabootu Maam Maram nekk Mbàkke Bawol itam bi nga xamee ne nekkoon nañu dëkk booba di Tàbbilan ca daara jooju Maam Masamba Thiam doon leen jàngal Serigne Touba xamante fa ak ku ñuy wax Serigne Makhtar Ndoumbé xamante fa ak ku ñuy wax Malamine Sarr bi seenu njàng matee Serigne Makhtar Ndoumbé dafa dem njàngu sañ ci dëkk bu ñuy wax Kokke Malamine Sarr daal di dem sañ ci Caareen
ci boru Lambaay maam Maram dem sañ ci Mbàkke Sañanka bi nga xamee ne sëriñ Malamine Sarr moomu sañc na Caareen mbooloo mu bari daf ko dikkal mu am barke am mbooloo ba loolu tax na buur ba nga xam ne moo nekkoon Lambaay ñu koy wax Dammel Amari Ngoone amoon ci naqar xol ba wax ne kat lii moom mënu nekk mënu ma moom son dëkk kii ñëw di ma ëppale mbooloo léegi li may def mooy kon dama koy rey wala ma génn ko dëkk bi ci noonu ci la yebal kenn ci dagam yi ñu koy wax Masamba Fabe mu dem nekk missionnaire ci Malamine Sarr daal di jébbalu nekk ci kër gi di daw di dama koy ñëw di liggéey di root ndaay yi waaye lépp benn yitte rek la amoon muy fexe yi ba rey Malamine Sarr wax na ne nekk na fa diir bu tolloo at boo xam ne ci loolu rek la nekk benn bis nag taalibe yi ñëpp génn liggéeyi Malamine Sarr nekk ci ginnaaw kër gi Masamba Fabe daal di koy jaari ginnaaw rendi ko bi mu ko rendee daal di daw dem Lambaay xibaar ko Dammel Amari Ngoone bi mu ko xibaaree nag Dammel am mbégte ci moom ba fal ko mu nekk njiit ca Kaba ñu koy wax Fara Kabe Masamba Fabe loolu itam bi loolu amee yeneen sëriñ daara yi nga xam ne nekkoon nañ ci adduna bi ndax kenn mënul misaal ñaata sëriñ daara ñoo fa doon dajee di jaale si Malamine Sarr Caareen bi fa sëriñ bi dajee nag daal di toog waxtaan wu yaatu daal di wax ni Dammel Amari Ngoone bi daal bu ñu jógul ci ay mbiram danañu rey ñun ñëpp bañ jeex wala danañu not ba lii ñuy diine suñ diine jii ñuy woote danañ ko bàyyi bi loolu amee yónnee nañu ab leetar maam Maram di ko wax ngir mu ànd ak mbooloo di ko bokk ci xare maam Maram jox leen ngànt ne leen kat lii ngeen di def nekkul jihaad bu fekkee ne ngeen jihaad kon man dinaa dikk ànd ak yéen waaye da ngeen di xare rek ngir la ngeen am lu naqari ngir ba koo faj loolu daal man dama ci bokk bi loolu amee terewul ñoom sëriñ daara yi ñu laxasaayu def armée bu mag Dammel Amari Ngoone itam daal di woo waa Sàq ak Sugeer ak Mbul ak waa Lambaay mu nekk armée bu mag ndax sëriñ daara yi ñoom xamuñu woon lu dul jàng ak jàngale yor xalima di bind xamuñu woon xeex moo tax biñ jàkkaarloo ak Dammel Amari Ngoone Dammel rey ci sëriñ daara yi ñu bari def leen jëf ju ñaaw sax rey ci sëriñ daara yi ñu baree bari jàpp ñeneen ñi ay jaam ñeneen ñi daw ñibbi bi loolu amee ba mu am at maam Maram jógee Jolof ci dëkkam boobu ñu wax Mbàkke Sañanka di jaale si Malamine Sarr ndax wóor la rem la woon ndax ñoo bokkoon daara ñu doon liggéey ñu doon jàngi ndax daara ji ñu xale ko doon jàng di liggéey muy ca dëkk booba tàbbi lan bi nga xamee ne maam Maram mi ngi ñëw bi mu askee ba dëkk bu ñu wax buy fukki sa poussière bi jóg ak pënd bi waa dëkk bi seen ko xam ne mbooloo mi di ñëw mbooloo maam Maram ndax dafa bari woon mbooloo ñenn ñi ay taalibeem lañ ñenn ñi nekk ak njabootam ñenn ñi nekk ay mbokkam ñenn ñi daan ko liggéeyal bi mu dikkee Caareen daal di jaale ay mbokk yi maam Maram Malamine Sarr bi mu leen jaalee waxtaan ak ñoom ba noppi daal di yónnee ndaw nag di nuyu Dammel Amari Ngoone bi nga xamee yónnee na ndaw li bi mu demee Dammel dafa yebalaat beneen ndaw daal ne nii leen maam Maram soxla naa ko loolu moo tax keroog bi nga xamee ne maam Maram laxasaayu na ngir dem Lambaay waaye Caareen dañ koo téye ne ko doo dem ndax kat boo demee ni mu defoon Malamine Sarr rek noonu ba lay def dalay rey keroog maam Maram wax leen ne leen na ngeen xam ne kat muus ak gaynde yemul man dana dem loolu itam di nga ci dégg ne Serigne Touba mi ñu bëgg a waxtaanee bi demee ba ci biir ni nga xam ne Serigne Touba moom suñu borom jox na ko lu musul jox kenn am na lu musul am lu kenn musul am ndax ab liggéeyam waaye nag jom ak fit ak fulla moom daf koo doon ci ay maamam
ndax ay sëriñ lañu bi loolu amee maamaaram laxasaayu dem Lambaay dajeeg Damel Amari Ngoone dajeeg moom ci wenn xur bu yaatu sax maamaaram daje ak Lat Joor mu nuyu ko bi mu ko nuyoo Damel wax maamaaram ne ko lan moo nekkoon si yitte mu ne ko man de ñaari mbir moo taxan mu jóg bi ci jiitu mooy dama doon jaale si Malamine Sarr ndax sama wëlale woon sama mbokk la ñaareel bi mooy mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne da nga leen a jàppoon ca xare ba def leen ay jaam ñëpp dama bëgg nga bàyyi leen ndax ñoom kat séqoon ak ñoom jihaad bu fekkee ne da ngeen doon jihaad ngir diine woon l'islam am nga droit jàpp leen ñu nekk ay jaam waaye da ngeen doon xeex rek ngir la nga def ñoom ñu loolu naqare leen ñu jóg la xasaay ngir xeex ak yow kon foofu kenn wutee jàpp jaam bu ma waxee loolu nag dam leen daal di sëgg siggiwaat daal ne ko day rafetlu naa kàddu yi bu baax ne ko li tax mu woo la day dama doon fedd di sama kóllëre ak yow rek ndax yow kat sama moom la mu tuddee daal ne ko danaa la may loolu ci la ko yebal ci mbooleem dag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci tund yi maamaaram war ko sam wër ci dag yëpp ñu bàyyi sëriñ daara yi jàppoon dag bu mu dem tamit bu fekkee nangu ko bàyyi maamaaram day génne alalam jënd jaam bi bu paree daal di koy goreer kon maamaaram def na loolu bi nga xamee ni itam wër na ba ab wër a daje mu dikkaat ci Damel Amari Ngoone ne ko kat léegi dama bëgg a yeewee ko waat delluwaat Jolof Damel daa sàkku ci moom ne ko kat yow kat sa xam-xam bi ak sa yar ak sa mbaax ak sa yiw ak sa dal gis naa ko ci yow bu ma sañoon daal na ngay jógee Jolof ñëw toxu fii Lambaay ci Bawal maamaaram ne ko day man de fi ma toll mënatuma dëkk fenn fu dul Jolof waaye nag sama njaboot gaa ngi nii léegi tànn ci ku la neex mu des fi ci loolu Damel daal ko koy nangul daal di tànn ku ñuy wax Ibrahima Awa Ñang bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang maamaaram daal di gàndal ne ko nag Ibrahima Awa Ñang nii mooy samay tànk te it li ëpp ci liggéey bi moo ma ci jàppale moo ma ci dimbali léegi li ma def kon dama lay bàyyi Ahmadou Farimata mii nga xam ne mooy sama taaw mu nekk ak yow léegi Damel daal di nangu loolu bi nga xamee ne Ahmadou Farimata nag des na fa Damel daal di koy berneel ganale ko am ci mbégte lool daal di koy yebal nag mu dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Yaraxlaan ndax dëkk boo dégg rek ñu ne Mbàkke nangam rek xamal ne Sëñ Tuubaa ay maamam ko sanc ndax ñoom Mbàkke yi dëkk bu ñu mas a sanc rek dañ koy tàkkantale seeni tur moo tax maamaaram bi mu sancee dëkk bi da ko tuddee Mbàkke Yaraxlaan dafa dem Yaraxlaan sanc ci wet ga daal di koy tuddee Mbàkke Yaraxlaan bi nga xamee ne nekk na fa moom Ahmadou Farimata di fa jàngale bari fa mbooloo. moom ci daara jooju la xamante sëñ Busoobe mooy waajuru soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ginnaaw loolu ca lañ ko woolu nag ngir mu ñëw Bawal bi mu ñëwee Bawal tamit daal di jubal ci dëkk bu ñuy wax Sadio ci doomu ndeyam Maam Baara Sadio daal di dem dëkk foofa bi mu fa nekkee lu tollook at ñaari at seen waajur wu jigéen daal di wàcc génn àdduna bi nga xamee ne génn àdduna nag ginnaaw ga nag la ko Damel wooluwaat ngir mu ñëw Mbàkke daal di fay sanc bi mu ñëwee Mbàkke tamit daal di sanc dem ci genn garab gu mag koo xam ne ak xewar la daal di fay sanc benn dëkk tudde ko Mbàkke xewar kon li ma la waxoon ne la ñoom dëkk bee nga xam ne mooy Mbàkke yi dëkk bu ñu ma sanc rek dañ koy dàkkantale seenu sant moo tax maam Balla bi mu sancaatee dëkk bi nga xam ne moom lañ njëkk a sanc da koo tuddee Mbàkke xewar ndax garabu xewar gi nga xam ne moo nekkoon foofu mu nekk ci dëkk booba ay at wax na ne itam nekk na fa lu tolloog fanweeri at ak ñaar di jàngale xam-xam di jàngale diine mbooloo mu bari wuy si ko ndax ñoom mbàkke yi ndaka jekk dañoo mas a nekk nit di mbooloo fu ñu mas a nekk rek day bari mbooloo loolu itam bi mu fa nekkee moom Maam Balla am na fa ñetti doom Maam Balla ñetti doom la amoon ku ñu wax Sëriñ Abdul Xaadir Maam Moor Anta Sali
ak sëriñ Mbàkke Kajoor. bi mu fa nekkee diir boobu nag benn bis sëñ Abdou Khadir mii génn di voyage bi mu jaaree ci benn dëkk bu ñuy wax laa ceddo yi nga xam ne ñoo nekkoon la daal di koy dogale rey ko ngir alal juñ njortoon juñ yaakaaroon ci moom. bi loolu amee Maam Balla am lu ko naqari am ci tiisu xol am ci tiitaange ba jóge ci dëkk booba dem sañ ci beneen dëkk bu ñuy wax Ngay. bi mu sañcee dëkk boobu tamit nekk fa lu tollook ñaari at ñu fekk ko foofa daal di koy rey moom Maam Balla. bi ñu ko reyoo mu dese ñaari doom ku ñuy wax Maam Mor Anta Sali ak Serigne Mbacke Kajoor. Maam Mor Anta Sali mooy waajuru Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon boroom xam-xam bu mag moom Xaadi Maam Mor Anta Sali nekkoon koo xam ne adduna bépp dañ koo nawoon ngir xam-xamam adduna bépp dañ koo wegoon mu nekkoon boroom cër bu mag nekkoon xutbu nekkoon xawsu ndax loolu Serigne Touba tagg na ko ci sax. xam-xamam ti tam moom Maam Mor Anta Sali li ko may mooy jóg dem jàngi wax nañ ne dem na Njàmbur jàng na fa xam-xam dem na itam Saalum te ku ñu wax Ahmadou Bamba Sall jàng na foofu xam-xam kon dafay mel ni mën nañoo taxawandi foofu loolu mooy maami Serigne Touba Cheikhul Khadim bu nu dikkaatee nag danañu leen wax dëgg-dëgg kan mooy Xaadi Maam Mor Anta Sali danañu leen wax kan mooy Soxna Jaaratullaahi ànd ak yéen jàngal leen kan mooy dëgg-dëgg Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. kon mbokk yi nañ leen ko waxee woon rek ñu wéy di abonné te xam ne daal incha allah danañu ànd ak yéen ci mbooleem li nga xam ne xam nañ ko ci Serigne Touba ba ci biir géej gi. ginnaaw bi loolu jeexee itam danañu leen andil li ëpp ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba seenu jaayante seenu jébbalu ci Serigne Touba doomi Serigne Touba yi sat itam seen taxawaay danañ leen ko andil incha allah ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm ku fi doylom xelam fii na ma fëkkal bigam bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay kayit di ci sàddi bayit dulu dul ay mayam